habitude la dem ba Casamance ne Macky Sall buggu leen yéen joolaa yi Macky Sall buggu leen. asalaamaaleykum gars maa leen di ziar bu baax a baax am ngeen jàmm tey nag Abdou Nguer lañ leen indi tey déglu leen vidéo bi rek déglu leen fen yi nga xam ne Abdou Nguer moo ngi koy fenal Ousmane Sonko waa Pastef bàyyi ko noonu di ko seetaan quoi kii dañ ko war a lijjanti ci nu mu gën a gaawee quoi Abdou Nguer moo ngi sonal nit ñi ci plateau yi di fenal Ousmane Sonko di fenal Pastef gars yi nañ seetaane Abdou Nguer ngeen dégg bu baax a baax li nga xam ne loolu lay fenal Sonko ak waa Pastef yi ñu seetaani vidéo bi bu leen fàtte abonné di like vidéo bi gars yi ñu dem seetaani. Ousmane moom li yëngal xolu nit ñi moom yëngalul xolam parce que nag ku mën a jàkkaarloog ay xale nii ñuy dee benn mu la leer ne bu ma leen waxee dëgg duñ dee ma lànk bañ leen a wax dëgg kooku keneen ko dee da koo jaaxal man sam ko dee ay dee yi jaaxalu ko 84 personnes ñoo dee te bu leen waxoon dëgg duñ dee mu téye dëgg gi bàyyi leen préféré ñuy dee te mënoon na ko téye ñuy dee di dee ba Sénégalais yi jeex takk yëngalu ko yaramam dafa am ay nitam maanaam préféré nga téye dëgg gi mu leer ne soo waxee ñii dëgg moom waxuma kenn du waxuma sax waaye puno sax du tàkk mais nga préféré téye dëgg gi ñuy dee di dee bañ na dee gi nag ëpp na te yow nga xam ne benn mot rek boo leen ko waxee mooy dëgg gi dee du am dañ naan la dama régler ci sa problème kon mais nag leen nëbb dëgg gi ñu préféré de kooku nag dee ci koo xam ne yow da nga koo tuumaal ak da nga koo yàq deram mu dee loolu da lay déranger bu mu bett kenn ay bu mu naqari kenn Ousmane jaale na ko jaale ko loolu mu wurta naqari kenn bu ko jaalee jaale yëpp gëmu ko parce que bala ngaa naqarlu sa koo bokkulul parti mu dee bala nga ko naqarlu dëgg gi nga war a wax ay xale pour ñu bañ a dee nga téye ko nga préféré ñu dee loolu kay moo gën a garaaw yooyu yëpp moom man moom du ma ci focaliser ci kaam mais bu dee nu mu sax sama gars yi première partie bi moo nekk noonu léegi dañuy dem seetaani deuxième partie bi mais dama yaakaar ne gis nga journalistes yi nga xam ne ñooy invité Abdou Nguer dañuy complot Abdou Nguer pour bañ ko wax dëgg quoi mais Abdou Nguer nee na Ousmane Sonko waxul jeunesse bi nga xam ne ñoo doon génn di xeex Ousmane Sonko moo leen waxul dëgg moo tax lan mooy dëgg bi foofu journaliste bi daf ko waroon laaj Ousmane Sonko lan la waroon wax jeunesse bi ban dëgg la waroon wax fii ñëpp xam nañ dëgg bi moo taxoon dëkk bi yëpp génn di xeex quoi ñëpp xam nañ ni Ousmane Sonko dañ ko tooñ liñ koy tuumal amul dara amu si moo taxoon ñëpp génn di xeex mais lan mooy dëgg bi journaliste bi est-ce que nekkul daa far ak Abdou Nguer sax ñu dem seetaani deuxième partie bi. moom ba mu ñëwee la débat di de jeex débat di de Ousmane Sonko dañ naan débat di de ñu naan Ousmane Sonko débat di de déedéet Ousmane Sonko day ñëw di inventé di sosal ay nit. di dévaler ay secret yoo xam na ni xar yi ko topp mënuñu lire ay rapport xamuñu ay suivre comprendre nuñ léegi yow Ousmane Sonko benn système la yow day ñëw fekk la yow benn faqir yaa ngi lal ci trottoir bi di jaay euro mu ne la ana mais di dawal 4x4 be kees gi ñu ko dénk ca la ko sàcc alal jooju mu sàcc nag bu ko delloo waatoon ci réew mi yow mii doo toog fii di jaay nga nekk xar gëm ko bu la aana rombee nga jéppi ko mere ko mu ne la Farba Ngom mais nga xam ne gis nga ko otoom yi ak këram yi alalu réew mi la sàcc mu ne la Macky Sall mais di dem alalu réew mi la sàcc ministre yi romb leen bu ngeen duggee seen kër yi ay milliards ngeen fay fekk yow ñu ngi lay tuddale milliards te yoroo sa xol naqaru jàmbur moom da koo yàgg politique moom naqaru jàmbur da koo yàgg génn di ko politique loolu da koo tàmm habitude la dem ba Casamance ne Macky Sall buggu leen yéen joolaa yi Macky Sall buggu leen c'est-à-dire que loolu mooy xaajale nga réew mi dafa xaajoo aana te réew mi tant que Ousmane Sonko jógewu fii réew mi du suudewu waat nit nag dina jëm ci lu koy toroxal mooy Sénégal li ñu def sénégalais yi ñi voté 54% dañoo choisir seen torox li leen di toroxal li bon ci ñoom loolu lañ choisir la daloon banu Israël nag ak Firawna moom moo dal Sénégal ñoom ñoo dem jëm ci yàlla sàkkal wutal leen njiit yu baax ñu ne leen fu ñukk di def seen jëf ju bon ba yàlla nag indil leen Firawna mu leen di mbugal ay ati at mbugal moomu ñooy doon dund sénégalais yi moom buñ moytu dinañ dund mbugal mu ko pire parce que mbugal mi gën a kii mooy ñu fexe ba diviser la ak sa frère maanaam yow sa famille
tey bari na kër yu bari jotaay añ di waxtaan sax amatu fa suñu añee pare ku ne sa néeg ngay dugg toogandoo ci ëtt bi waxtaanandoo ci politique amatul. waaye lii du dëgg waay sama gars lii du dëgg waay lii du dëgg man du ma nangu lii quoi pour lan journaliste yi di invité Abdou Nguer quoi Abdou Nguer toog di fenal nit di sosal nit après ñu bàyyi ko quoi dañ koy may 10 minutes yoo xam ne wala 20 minutes yoo xam ne day fen rek di dem amul benn journaliste boo xam ne day laaj Abdou Nguer nii leen demee wala leeneen a demee. sama gars yi débat idée kañ la commencé am ci réew mi nii kañ la jeunesse bi commencé intéressé wu ci politique kan moo dugal jeunesse bi ci politique kan moo tax jeunesse bi gëm politique loolu yëpp Ousmane Sonko moo ko fi indi quoi gars yi dañ ñu doon nëbbu dëgg bi. bu ko ñu xam affaire bi nu mu fa demee quoi balaa may dee rek ay politiciens génni naan Ousmane Sonko de génnee secret d'état xaw ma affaire yooyu noonu mais Sonko loolu moo tax ñu teg ko fi pour mu leeralal ñu li nga xam ne moo nëbb woon suñu bopp yi xamal ñu affaire yi nu mu fay demee xamal ñu xaalis bi nu muy duggee ci réew mi ak nuñ koy gérer waaw ndax lu fi manqué ñu xam ko mais loolu mooy njiit da ngay xamal ñi nga xam ne ñooñu nga jiite da nga leen di xamal li nga xam ne lii mooy dugg ak lii mooy génni ak li dugg nan lañ koy gérer waaw ak li réer nan la def bu réer mais affaire yi noonu la mais pour lan ñuy bàyyi Abdou Nguer muy waxal man damay dem ba yàgg ma ne est-ce que Abdou Nguer bokkul Pastef quoi est-ce que Abdou Nguer bokkul Pastef moo tax gars yi mënuñ ko jàpp ba léegi moo tax gars yi nanguwuñ ko jàpp ba léegi nii kii nii waroon na fekk ñu jàpp ko bu fàtte ko ci prison bi ay fen yu too xepp lay fenal Pastef ay waay yow man mënuma comprendre lii quoi teg ci journaliste yi duñ ko wax dëgg lan moo tax journaliste yi duñ ko wax dëgg quoi barke démb rek laa ko doon seetaan ci beneen scène ma dégg muy wax non mu wax ba comprendre moo ko man daal Abdou Nguer mii nii billaay gis ngeen ñoom ñi nekk ci gouvernement bi wala ñi nekk justice sax laay wax justice gis nga bu lijjantiwul Abdou Nguer bii nii patriote yi dinañ ko lijjanti buñ waxee muy dangaam naan ku ñëw sama kër dinaa yóbbu sa bakkan wala nga yóbbu sama bakkan benn jour seetaan naa loolu mu koy wax nee na ku ñëw sama kër naa la rey mbaa nga rey ma kii dañuy jóg ci moom ci nu mu gën a gaawee lii lan la nii foog justice def liggéeyam mbaa Pastef yi def seen liggéey après affaire bi yàqu quoi sama gars yi nañ concentré wu ci kii nii Abdou Nguer moom mooy kan toog di fen la nit di waxal nit njiitam la am quoi njiitam la am moom la gëm depuis ay at ñuy xeex ngir Ousmane Sonko nga xaar ba mu falu yow nga toog ci plateau yi di ko fenal di ko waxal loo xam ne amul bëgg nag ñu toog quoi di la seetaan nii di dégg say fen yi mu ñuy métti muy dagg suñu xol yi ngay fenal suñu njiit mais loo bëgg ñu def na justice def liggéeyam arrêté Abdou Nguer mii nii mu bàyyi fen yi wala mu jël ko yóbbu ko prison wala mu laaj ko preuve yi muy wax ana fan la ko teg mais man comprendre tuma billaay Abdou Nguer nii lañ koy bàyyi quoi ci plateau yi muy fen andi ceeg naa fekk journaliste yi nga xam ne dañ koy bàyyi muy wax rek di wax bu wax loo xam ne ñoom seeni ay vues la ñuy wut moo tax Abdou Nguer journée bi yëpp dañ koy invité journée bi yëpp day wër ci plateau yi ñoom ay vues lañ bëgg kuy fenal Sonko rek la yenn gaay di seetaan kuy waxal Sonko lu du dëgg rek la gaay di seetaan mais nii ngeen ko nar a jàppoo quoi ma leen di wax nag yéen journalistes yi fu Abdou Nguer duggee da ngeen fa dugg lu leer laa leen wax jaajëf sama gaay